Ousmane Sonko lii quotidien li muy laaj mooy ndax du soxna si di Xaarjata Tandian mooy dàllinkóoram Xaarjata Tandian est-ce que du mooy gros calibre bu Ousmane Sonko li tax yéenekaay bi nee nañu mooy ci lettre confidentielle bu primature bindoon administrateur bu fees gis nañu ca lettre ba ne moom soxna si moom la ñu bëggoon a def ministre affaires étrangères mu gàntal ko ginnaaw bi ci la ñu ko jox Yacine Fall Khoureychi Thiam di ancien basketteur bi ñu def administrateur bu fees lii quotidien nee nañu daanaka xottu kese la jiite ndax pouvoir yi ca fees yépp ñoo ngi ci loxoy Xaarjata Tandian mu tëye bañ na ko ba li ñu ko wax moom Khoureychi Thiam mi jiite fonds d'appui à l'investissement des Sénégalais de l'extérieur mu di fees moo di buy dem mission moo xam ci réew mi la wala ca bitim réew nu yóbbaale obligatoirement Xaarjata Tandian boole cookit lu muy def na informé ndaw si ba pare est-ce que xam ngeen ne loolu noonu yëpp Mouhamed Ndiaye wax dara du ci dëgg li firndeel ni loolu dara du ci dëgg ndaw soo su muy wax déjà yoon arrêté na ko ba arrêté waale ab complice bu mu àndaloon doon jëf-jëf jooju waaye lii doy waar ci mbir mi mooy journal bi nga xam ni moom la Mouhamed Ndiaye di tudd ne moo bind lool muy lii quotidien lii quotidien xam ngeen ne Babacar Dione moo ko moom Babacar Dione ku nga xamul mooy waa ji woowe boppam grand journaliste te nekkoon 2STV léegi naka la ñuy jëlee ndaw si arrêté ko ci ay faux yoo xam ne si ne def na ko di bàyyi Babacar Dione mi nga xam ne moom journal lii quotidien jël faux yooyu bind ko ci ab journalam ba ñu koy wax ci rajo yi di ko waxtaani ci télé yi te dara du ci dëgg mu teg ko ci kaw premier ministre bu Sénégal moo tax lañ ñu doon wax moom la ñuy wéy di wax te loolu laa gëm ne mooy soppi mbir yi moo di ne fu ñu jàppee ki nga xamante si ne moo def jéeya ba yoon dal ci kawam waru faa bàyyi journal ba ak média bi nga xam ne moo jox kooku micro waaye ku ci mel ne Babacar Dione aussi lii mu def nga xam ne ay faux ci la sukkandiku bind ci taxal premier ministre bu ñu jàppee ki doon def faux yi waruñu faa bàyyi Babacar Dione même bu dee moo ngi doon jéem a protéger boppam parce que di bind ba pare ca fin ba nga def ca point d'interrogation moo dina yow li ngay bind xam nga ne wóoru la ba pare nga di ko bind teg ko ci kaw premier ministre point d'interrogation bi jubluwoo ci dara lu dul ëllëg buñ la woowee ne lii nga doon bind far nga ko tegoon nga ne man la li ma doon bind kat confirmé wu ma point d'interrogation laa defoon ay tappale mooy jëf ju mel nii dëgg-dëgg nga xam ne moom la Babacar Dione jëf te nag dañu ciy boole ak ñàkk fayda ak ñàkk kersa goo xamante si ne mënoo koo natt ci ay kilifa yu tal ni ñoom ñàkk kersa gi moo di ne tey lii nga xam ne def na ko nga xam ne Sénégal yëpp tey gis nañu ne Babacar Dione ci ay manipulation ci fausse information moom la jëloon di ko gëmloo Sénégalais yi du tere bu ëllëgee dina bindaat beneen fausse information di ko gëmloowaat Sénégalais yi loolu moo di ñàkk jom moo tax état bi moo war a am fulla ak fayda ñu tëggaat texte yi ba bépp journaliste boo xam si ne yaa ngi laqatu ci lu mel nii nga xam ne ay nit ñooy créer seen faux ñëw jox la ko nga jàllale ko ci sa journal bu ñu jàppee ñëla faux yow mi jàllale loolu ci sa journal aussi dañ lay téyewaale bu ñu daan ñee dañ lay daanaale mais Babacar Dione warul bind lii yëgle ko ci réew mi ba pare ñiy jàpp kële di bàyyi Babacar Dione loolu du yoon pour man damaa gëm ne lii quotidien dafa war a am responsabilité ci li nga xam si ne moo am ndaxte dafa bind tuumaal premier ministre bu Sénégal kon loolu waruñoo jël ndaw see nga xamante si ne moom foo la def maanaam dem bind aw kayitam jël signature premier ministre ak tampon am teg ko ci dem yóbbu ko ci ab direction le premier ministre nee na ngeen jël ma fii ma liggéey ci wax joo xamante ne yow lettre bi boo ko liiree da nga xam ne lii mënul nekk waxu kilifa Babacar Dione lu mu gàtt xel biñ ko indilee lettre bi ba mu ko liiree ci début à la fin waroon na xam ne lii kat am na lu ciy luus kilifa mënul waxee nii wax ji suufe ji kilifa waru ko mën a waxee mais yàkkamti yàq derub doomu aadama bi tax na sam xel doo ko nangu utiliser pour xalaat ndaxte man démb ba ma liiree texte bi laa xam ne lii wax dëgg yàlla mënul yanu maanaa
te tey lii xew ñu arrêté ndaw si ba mu nangu ne moom foo la def texte boobu moo ko defal boppam am ci ñoom ci àndal bañ jàpp ñooña loolu wane na ne Babacar Dione defut liggéeyam ndaxte bu defoon liggéeyu journaliste am journaliste du caaginu dañ lay jox rek nga daal di teg déedéet dafa am ay règle bi ci jiitu moo di ne waaw mën nga sañ ngaa dem wuti ñu jox la mais buñ la joxee dañ naan la balaa nga koy jàllale na nga def ay gëstu au moins na nga def ay gëstu mais Babacar Dione mënul wax ne def naa gëstu parce que bu defoon gëstu dara dina xam ne ndaw si amoon na page bu mel nii ndax 2022 jàppoon nañ ko ci lu mel nii maanaam passeport de service la lay defal wala mission boo xamante si ne da nga kaa war a dem bitim réew wax ne yow da ngay liggéey ci gouvernement bi ak yu ni mel bu ko defee boo demee ci ambassade yi ñu daat lay mën a tamponeel visa nga mën a jàll loolu jàppoon nañ ko ci 2022 kon Babacar Dione bu xalaat bu gëstu woon ci ndaw si képp dana xam ne kii kat mas naa def genre yu mel nii kon buñ ma indilaatee benn këyit tey ne ma premier ministre moo ko bindal aw këyit jox ko mu dem yóbbul ko xoree si caam naa ci def ay gëstu ba pare balaa ma koy siiwal mais déedéet duñu ko def parce que lii sax da nga naan est-ce que nekkul genre benn conspiration boo xamante si ne dañ naan nañ ko def jàllale ko ci journal yi même bu dee démenti dana am ëllëg yi tamit du tere ñun lañ bëggoon mu jàll ba mu dugg ci yenn nopp Sénégalais yi dugg na ci te am na ci ñoo xamante si ne démenti bi duñu ko déggaat te lan moo mën a tax Babacar Dione wane au moins que ni moom am na tuuti dignité moo di ne ëllëg journalam bii njëkk a génnaat mu bind démenti boppam wax ne la ma jàllale woon démb kat dara du ci dëgg waaye est-ce que dina ko def man de gëwuma ko parce que gëm naa ne amul ak jom du bàyyi te itam yéene ak xeen gi mu am ak lu ñaaw li nga xam si ne moom la yéene premier ministre moo tax la mu doon def yéene la ko doon defee te itam ba tey jii nii moom day dafa jàpp ne yéene jooju mu amoon ba tey war naa mën a nekk dëgg même bu dee jàpp nañ ndaw si moom pour moom ba tey loolu war naa mën a nekk dëgg moo tax du bind démenti gëw ma ko xanaa ma gis ko tekk sama bët mais gëw ma ne Babacar Dione nii mu ko defee à la une dina dil si waat defaat beneen à la une pour wet di ne kat information bi mu jàllale woon dara du ci dëgg te pourtant loolu la journaliste war a def mais duñ ko def moo tax état bi fi nekk war a am fulla ak faydaam taxaw jàkkaarloo ak ñoom andi ay textes yoo xam ne si ne ku ko wàcc ñu dal ci sa kaw ak koo mën a doon loolu képp moo leen mën a muccal ci yenn désinformation yi ak manipulation yi sinon désinformation manipulation duñ ci jëkk chaque jour ñuy ñëw di démenti te démenti bu bari sax da lay décrédibiliser li gën mooy nga fexe ba démenti du am fexe ba démenti du am nag mooy ñiy def désinformation ñiy def manipulation nga tëgg ay textes yoo xamante si ne dina tax ku ko def yoon dal ci sa kaw ak koo mën a doon loolu dong moo mën a muccal ñi nga xam si ne ñoo fi nekk te mooy tax ñu am jàmm tuuti ci presse bi nga xamante si ne dañu taxaw pour xajamal leen